ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di sant yàlla ci ni ngeen di ànd ak ñun lépp lu actualité rek tey ñu ngi fii ci Pikine Icotaf ci Pépinière li ñu fi di nag mooy Boy Niang numéro 2 tey moo am gan jël doom ji tuddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy ñaan yàlla dund ta barkeel yàlla na jël ay jikkooy turandoom waa axlu bayt rasul yëpp ñëw fi tey ñu toog ak Boy Niang nag war koo laaj ay ñaari baat rek ginnaaw bi ñu ko félicité Boy Niang ñu bàyyi la nga nuyu jëlee seetaan. waaw Fadel maa lay nuyu bu baax maa lay ziar maa lay jox sa wàccuwaay maa ngi sant yàlla bu baax a baax maa ngi nuyu waagal Cheikh na Cheikh Sada bi waagal Cheikh Mohamed Badal xeetu Chérif di nuyu kilifa diine yi waagal moom Khadimou Rassoul waagal moom Alaaji Malick bu ko da Ndiassane kilifa diine ak kilifa aada yëpp di ziar ñëpp di kontaan tey ma am bis ñëpp ñëw kontaan naa ji bu baax a baax bu ñu nekkee ci làmb di góorgóorlu di ñafe lii rek lañ ci am pour suñu ay njaboot bu ñu amee njaboot ñu tuddal ko ngéntal ko def lañ ci mën ci lu yàlla may ci doole ñu def ko ci après ñu sant yàlla nekk ci leneen daal moo tax mais kontaan naa gis naa Pikinois yi gis naa xarit am di jàmm yi yéen aussi suma ay mbokk journaliste parce que ñoo bokk liggéey bi gis naa leen maa ngi sant ñëpp waaw. Boy Niang wootu ñu wuy si la lan lay def ci yow. waaw dañ ciy sant yàlla bu baax rek dañ ciy sant yàlla bu baax dañoo bëggoon tudd tur bu yam rek mais bilaay affaire yi gars yëpp xam nga yëg ko ñëpp yaar na ko ma xam ni bëgguma kenn ñëw fi lekkul naanu moo tax ñu defal ba mu baax ñëpp lekk ñëpp naan sant yàlla bu baax a baax. gis nañ lekk yi naan yëpp bari na waaye ku jub bis te xam naa ne pour jàppaat la du yomb ndax yaa gën a naqari gis ci àdduna tel président bi li des bëreetul nan la Boy Niang di waaje président bi déedéet doo sox bañ ko ba doo déparé fii bu la gis xam naa ne boo jógee fii tey arène nationale la lay gisaatee nan ngay waaje président bi waaw loolu la waaw maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi koy waaj ak samay mbokk samay am di jàmm samay xarit ak ñëpp ñu ma sopp daal xam nga ku xam Boy Niang am ne dama leen ko wax chaque jour dama bëgg làmb dama fonk làmb du ma fooyee làmb yaa ngi dégg parce que sama métier la dama ci nekk di ko liggéey ma dem waajal ma ñëw yàlla may ma wala mu xaj ma du ma caaxaane làmb moo tax su ma amee bis damay làqatu nekk sama ruxu di liggéey donc jógee naa Europe ñëw naa maa ngi sama ruxu di liggéey di waaj sama combat ak Omar Reug Reug di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ñu yegg si ak jàmm yàlla may ñu ndam incha allah. xam nga tax na rek teg ko ci ne combat bi bii gën a yomb ci ay combat am la wax. waaw xam nga nag tey moom boo ma bëggee wax loolu làmb dina doy waar quoi parce que xam nga. te ñàkk de waaw làmb la def li nga doon. tey maa ngi sant yàlla bu baax a baax ba ma amee tout tànk ma tuddee ko Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy gën gi mbindeef ma am cofeel bi ñëpp jullit yëpp am ci moom rek ma tuddee ko sama doom maa ngi ci sant yàlla waaw maa ngi ci sant yàlla bu baax a baax. Boy Niang foofu laa njëkkee ci yonent bi. waaw yàlla dund ta barkeel mais da ngaa am bis boo xam ne tey Pikine da koo soxla yow nga soxla ko ndax gis nañ ci li nga jógee nan nga waajee dëgg-dëgg seen diggante dëgg. waaw Pikine da koo soxla mais kenn gënu ma ko soxla quoi dama laa wax loo xam ne dafa am solo léegi mooy man du ma fooyee làmb quoi du ma caaxaanee làmb te bu ma jógee ci defet yoru ma ndam de yàlla moo ko yor mais su ma jógee ci defet bu mooy ñëwaat rek ak ku mu mënti doon rek sama réew xaar ma daal parce que lépp lu ma manqué woon dama koy dem wuti quoi waaw te dama fooyee caaxaan quoi làmb dama ci def ak waxuma la amul sama morom buy def noonu làmb de buy jox làmb ak comme ni ma koy joxee de waaye bu amee tamit bëriwul del waaw làmb dama koy jox li mu moom bu baax a baax a baax damay entraîné damay lëru damay nekk su ma war a nekk damay déggal ñi ma kilifa ak samay waaju li ñu ma wax rek ma def waaw sama morom bu ma dayel di nga xam ne daye ngaa góor dëgg lépp lu ma war dama koy def yàlla nag moo yor ndam incha allah ñu ngi ñaan suñu borom may ma ndam bu baax a baax. waaw daan ma jaaxal ci Boy Niang mooy lan contre Balla Gaye fii la ko préparé génnul dëkk bi mu préparé Modou Lo fii génnul dëkk bi mais contre moom Omar Reug Reug mu génn li nga xamante mooy réew mi dem Europe préparé yi teel a ñibbi si waat lan la waaw noonu la combat bu sore ngay préparé combat boo dafa la 6 mois xam nga 7 mois 6 mois nga bëgg ko toog Sénégal dafay métti quoi donc da ngay génn am loo wuti foofu mais loo teelee ñëw tax mu baax mooy fii la contact yi ne fii la diin bi ne gisoo maa ngi nii léegi ñuul naa ko donc yàgg naa ci dëkk bi min naa climat bi maa ngi min naa diin yi ak mun naa géej gi maa ngi bëggante maa ngi def li ma war a def quoi sant yàlla bu baax a baax. mais Reug Reug nekk mbëru MMA est-ce que maîtriser ko doona yomb. waaw noonu la man moom xam nga defuma MMA mais sport de combat la ñu wax rek sport de combat boo demee ñun bu ñu demee étranger bu ñu demee étranger tubaab yi nekk foofu bu ñu waxtaan ak ñoom ñun dañuy def sport bu ñuy wax lutte sénégalaise muy lutte avec frappe bu ñu waxee noonu dóoree ñun ko ñun dañuy dóor main nue la ñuy dóoree main nue ñoom dañuy jaaxle dañ ne loolu mënut a nekk donc amul sport bu gën a violent làmb ay MMA yi violent wul parce que da ngay takk gant làmb rek mooy seul sport au pays Sénégal fii wala ci monde entier ngay xeex ak main nue parce que tubaab yi yow lépp dafa leen impositionné donc loolu man ngay def MMA loolu sama yoon ne ko ci man mooy loolu man li ma war a ne maa ngi ci incha allah xam naa fi ma jëm xam naa fi ma jógee bu baax a baax a baax. ñu bari ne Boy Niang bu xeexee Reug Reug mën na am avantage mais bu dee ne dawalee loxoom mën naa bañ am avantage ci combat bi looy wax ni. waaw loolu damay wax ni rek man tey combat bi rek la ma nit ñi jox bëre xeex man mosuñu ma jox xeex dañuy wax ne Boy Niang dafa mën a bëre
pourquoi ma ñëw tey ñu may jox xeeb bu ñu ma jox xeeb man bëre laay def damay bëre man bëre laa damay bëre ma dama ak sama benn morom bu ma dàq bëre loolu amul non loolu amul loolu xam nga ñan nga koy laaj da ngay laaj mbëru simple yi nga xam ne yàlla dogal nañu ñu jege ma ñu ñëw sama écrit ñu laare ñu kontaan ñu bëre ñooñu ngay laaj man benn mbëru simple mbëru jaawul parce que li ñuy def nii man def naa ko xam nga dafa nekk rek jamono yi man damaa diirawul ci lutte simple maanaam samp fa de samp wu ma man damaa yor def li may def jël ay tournoi day ci ay tasen day jël ay 72 heures jël ay 72 heures mbéygee dem final foofu waaw damaa def li may def rek jàll dem quoi ah mais samp wu ma fa quoi donc su ma fa samp woon comme gars yi ni ngay tuddee mbëru simple yi noonu nga may tuddee mais samp wu ma fa mais koo xamante ni tournoi day jaay tasen bañ koy 120 litres la woon ma ñëw ba jël final jël tournoi bi donc man amul mbër bu mën ta daal mais dañu nañ la bàyyi parce que Boy Niang waaw loolu demee loolu li ma ci njëgee mooy damay nuyu waa Pikine boobu nga wax noonu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu képp ku fi mbër rek dëgg Pikine ñu bokk maa yow métier bi ñuy def maa lay ñaanal jàmm soo amee bis yàlla na la yàlla may ndam bu fekkee amoo bis yàlla nga am bis fii moom defal la ci ndam quoi mais yaa ngi dégg mais combat bi xam nga man amul lu may moot du xeex bi du bëre xam nga su bëggee ñu bëre su bëggee ñu xeex bu bëggee sax mu dañ bëri xeex ñu mbapat bëre loolu amul problème non Boy Niang ñëwaat nga ne bu bëggee dégguma de non dama ne ama man nag tàmm pour wax ay micro yi taxaw may wax pour gars yi ko ne dama ne ñu ngemb sëre ku ne sànni sëre ñu ngemb bëre su bëggee ñu bëre mbapat loolu amul bëri bu bëggee ñu xeex loolu amul benn non dama la bëgg a wax ne man daw ma ci dara daw ma bëre bi daw ma xeex bi kon moom ñetti sër yi mu fas yéene indi ci arène nationale bi ñetti sër yooyu kon jërul ñetti li na benn rek ñëw non loolu rek daa bëri xam nga affaire yi moom saaga yaa xam day xeex la xam nga yaa ngi dégg te bis bi soreetul yaa ngi dégg mbër la may mbër xamante nañ ñu ngi ci làmb ji yàgg na ma gis ci làmb yàgg naa ko gis ci làmb xamante nañ bu baax a baax yaa ngi dégg nañu yàlla may tan ak fekkee moom suñu borom may ko tan ak fekke ak ay mbokkam man yàlla may tan ak fan ak samay mbokk ak waa Pikine ak sama mbokk yëpp ñu daje maa moom arène nationale incha allah su boobaa ku ne na xam sa morom ndoo dama ne boo bëggee man li ma la tënkal mooy man daw ma dara ci bëre bi làmb ji daw ma ci dara daw ma ci bëre daw ma ci xeex daw ma ci dara moom lu bëggee lu ñëwee rek lu mu bëgg rek ñu def bu bëggee ñu bëre bu bëggee ñu xeex su ñëwee daal at bi suuf la mu daw su bëre ñu bëre bu bëggee ñu xeex amul benn problème incha allah dañuy ñaan daal mooy suñu borom defal ñu jàmm bu baax a baax ñu ñëpp ñu fekk ko Boy Niang la ñuy gis le premier janvier non Boy Niang bi ngeen doon gis rek waaye tax muy wutee mooy xam nga gay da mel la falaanoo dama jógee ci bis dama jógee ci defet non man dama ne xam naa comprendre lu leen ma man mbokku maag mbër yi nga xam ni dañuy wax di waxu reetaan waxu micro waaw wala koo xam ne damay dajale micro yi yaa ko wax léegi sama wax néew na du ma dajale micro pour wax pour ay ngeen comme ça ñuy wax pour nit ñi samay fan si kontaan yooyu man li ma la dafa ne ci man lu ma la wax rek mi ngi ci man comme naan làmb la dama ko fonk da am fu ma ko teg du ma fooye bis damay waaj sama mbokk moom mu xam ko bu baax a baax du ma fooye làmb dama ko waaj ba daa am lu ma jógee am si lu ma jëm waaw loolu sama waxu bopp la man la waaj ni mu war a waajee man maa ngi waaj ni mu war a waajee nañu yàlla may tar ak fekke ñun ñëpp tar ak fekke yaa ngi dégg ñu ñëpp ñu day man la dama ne làmb du ma ko caaxaane du ma ko fooye te musuma dayele musuma fekke dayele micro yi pour damay wax ñoo xam ne sama fan bu ko saanee kontaan non li ma la dafa ne ci man maa ngi waaj bu baax daa am fu ma jóge am fu ma jëm yaa ngi jóge ci defet gars yi di ma xaar samay supporter di ma xaar waa Pikine di ma xaar ma jël combat bi moo koy jël comme li ma waxoon rek am na yeneen combat yi fi nekkoon yu ma woon jël mais man maa taamu combat bi sama loolu c'est personnel te loolu balaa ñu ci xam dara ñu bëre ba pare donc xam nga ne ku taamu bëre yow kooku dawul bëre bi dawul xeex bi nanu yàlla may tan ak fekke yaa ngi dégg comme li ma wax rek làmb moom damay bëgg di day ak ay ndaanaan damay bëgg day loo xamante ne damay nekk outsider damay bëgg loolu ci làmb ndax bu ñu jëflantee maam fu ma jaare yow au moins làmb gën ma nangul moo tax damay bëgg di day ndaanaan yoo xamante ni dañ jàpp ne fu ñu ma jàpp rek nit ñi dañ jàpp ne wala amateur day jàpp ne fu ñu ma jàpp rek day jeex loolu buñ ci yeggee mu ngi gis leneen incha allah yal na yàlla may tarak fekke damaa leen sant bu baax maa leen sant bu baax lan ngay wax sa frère combat bu neex la combat bu neex la waaw tey xam nga tey sama bisu ngénte rek wax loo ngeen ma làmb mi ngi mel ni signaté wala dara mais xam nga waaw léegi combat royal bi combat bu neex la ñu ngi ñaanal ki ko tëgg muy maasu ba yàlla defal ko jàmm ñu am si réussite totale di ñaan ñaari mbëri yàlla dafa leen jàmm ñu bëre ko ci jàmm incha allah que le maire gagne mais combat bu neex la ñu koy félicité bu baax dafa ñëw yokk làmb mais wàññiwul quoi
lamb ku ñëw tëgg combat waa yàlla dañ la war a encouragé Mansour ku baax la yàlla na ko yàlla defal jàmm ak promoteur yëpp Baye Ndiaye Aziz Ndiaye ñoo ñëpp ay promoteur Alburaax xam nga gas makan gi nga ko fii léegi maa ngi koy sant ak ñëpp ñu fi teew Fallou Ndiaye ñëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp merci